كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi dellu si nañ ci bindu juróom-ñaareel bi ci waxtaan yi nga xam ne mi ngi aju ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ca niñ ko waxee woon rek lépp day aju ci wala dañ koy sukkandiku ci téere bu tedd bi nga xam ne dafa dajale ay julli ak i tagg ak i nettali xew-xew ak i jaar-jaar yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa def ko muy jazbul xuluub li allaamil xuyuub. tey nag dañoo dugg ci buntu bu am solo muy buntu boo xam ne mooy buntu bi nga xam ne ci lay nettalee ak a tagg ña teewoon ca xare bu màgg boobu ñu woowe xaswatu badrinil kubra muy xare badar. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag xare yim def bari na lool waaye xare bi di xare badar mooy bi ci gën a siiw. yonent bi alayhi salaatu wasalaam xare na lu mat 20 xare ak juróom-ñaar ci li gën a siiw. xare nag buñ ko waxee mooy ghazwa mooy yi nga xam ne da caa génn ànd ca te bu masaa demit daa bokk ca ña nga xam ne ñooy xeex ngir taxawal lislaam ngir défendre seen diine waaye it ngir yaatal woote bi nga xam ne mooy woote bi lislaam bi. bu dee yi nga xam ne nag teewu ko daa yebal lenn ci saxaaba yi loolu lañu tudde sariya. loolu moom mi ngi toll ci 23 ci li gën a siiw teewul nag lim bi wuute nañ ci waaye daal ghazwatu badrinil kubra mooy bi ci gën a siiw nga xam ne mi ngi am ci atum ñaareel bi ci gàddaay gi ci weeru koor mi nekkee madinatul munawwara. kon day mel ne liñ nekk màkk yëpp amuñu ndigalu fayyu amuñu ndigalu xeex waaye bi ñëwee madinatul munawwara ba ci atum ñaareel ba ci la leen borom ci at mu njëkk ma sax la leen borom bi jox ndigal ci ñu xeex. am na xare sax yu jiitu badar ndax xare bi njëkk ñu ngi koy wax ghazwatu waddaan moom it ci atum ñaareel bi la tàmbali ba ca xare ba mujj def ñu naan ko ghazwatu tabuk nga xam ne mi ngi ko def ci atum juróom-ñeenteel bi ci gàddaay gi. xare yooyu yëpp boo ko boolee ma ko waxee léegi day mat 20 xare ak juróom-ñaar yoo xam ne mooy yim fekke moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yim fekkewul nga xam ne daa yónnee yooyu moom moo ëpp waaye yim fekke ànd ak ñoom ànd ca xare ba lim bi gën a siiw mooy 20 ak juróom-ñaar loolu la ñuy tuddee ghazwa. yim fekkewut yooyu la ñuy tuddee sariya. xare badar ci weeru koor la woon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel bi ci gàddaay gi. mu nekkoon ci diggante jullit yi ak yéefar yi nga xam ne ñoo nekk màkk ca xataloon leen nangu woon seen alal di leen bunduxataal ñoom it yàkkamte woon nañ jàmmaarloo ñoom lool. xare bi nag lu yaatu la génn gaak sabab baak la ci aju yëpp waaye dañ koy tënk rek ci gàttal muy ba ñuy génn booba yëgoon njëgg mu Abu Sufyaan yoroon jëmoon saam. njëgg mooy marchandise mu baree bari te ñoom li tax seen marchandise yi gën a mën a bari mooy alali jàmbur lañ nangu alali riba alal yoo xam ne alali saxaaba yi la yuñ nangu ci ñoom bañ gàddaayee te am nañ droit fay jëlaat seen alal jooju. biñ leen joxee ndigal nag ñu fayantoo ci lañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam diisoo ak saxaaba yi diisoo it waa ansaar yi nga xam ne ñooy waa madinatu munawwara ci nekk ay jullit te nga xam ne lim bi ëpp ci ñoom ci ansaar lañ bokk bañ dëppoo ci génn gi nga xam ne génn ga la ko waraloon ci njëlbeen ga mooy dogale Abu Sufyaan waaye bañ demee ba ca biir ci la Abu Sufyaan defi pexe ba teggi yoon wa waaye defi pexe it ba yëgal waa Màkka ñu waaj génn ndax Muhammad ak saxaabaam génn nañ ba waa Màkka yi ñoom it mel ne lu yàkkamte woon daje gi ndax liñ yaakaaroon mooy ci daje googu la lépp yu jeex. bi ñuy génn ñoom it Abu Jahlin moo leen jiite matoon nañ junni ak lu teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom bi muy génn moo jiite woon saxaaba yi
matoon nañ 300 ak lu teg ba danañ faral di wax sax ci ay lim ci ay téere yu siiw ne matoon nañ 300 ak fukk ak ñett. biñ génnee ci lañ dem Badar nag place ba moo tudd Badar, ay teen la woon yoo xam ne nii ka ko moomoon moo tuddoon Badar, ñu koy woowee Badar place ba. jullit yi ñoo fa jiitu yéefar yi di xaar yéefar yi ñëw. ñoom it biñ dikkee ci lañ agsee ci xur wi nga xam ne ci lañ war a xeexe ak la fa xew lépp. ci la saxaabiyun jalil, saxaaba bu baax muñ naan Saad ibn Muaz joxe benn xalaat bu am solo, mooy nañ defar benn xayma boo xam ne nii dañ koy defaral yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu di fa nekk di diisoo capitaine yi, waaye di fa waxtaan ak ku mu war a waxtaanal bu bëggee dallu it mu di fa dem ba keroog xeex biy jeex. ci la leen yonent yàlla bu tedd bi nangu loolu. waaye teewut guddi yañ fa nekk yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam day fanaanee julli ak ñaan borom bi ndam, ñaan borom bi mu taxaw saxaaba yi nga xam ne lim bi nga xam ne moo war a xeex mooy bi desee yàlla ci kaw suuf, nga xam ne buñ leen gañee ak yéefar dana not comme ni mu ko doon waxee ci ñaan ko. wax nañ ne daana ñaan sax ba làmbaay wala kol gim daa teg ci kawam day wadd, Abubakar moo koy for di ko tegaat ci ay mbaggam naan ko yow yonent yàlla bi noppalal sa bopp, suñu borom dana nangu sa ñaan. yooyu yëpp ay xew-xew la yoo xam ne nii yu fa xewoon la lu jiitu xeex bi. ba niñ dikkee ñoom yéefar yi ba bis biñ war a xeex muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor, ci la Abu Jahl dikkee ak mbooloo mu bari, ñu ànd ak seeni ngànnaay. jullit yi di mbooloo mu néew moo xam ne liñ yoroon ci waruwaay bariwut, liñ yoroon it ci ay ngànnaay demewut noonu, waaye seen fit ak seenu yàkkamti ak seen xam guñ xam ne danañ am ndam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na leen ko ne leen borom bi dig na ma ndam ca danañ am ndam. ci la Abu Jahlin sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tànn ñett ci aw nitam, moom Abu Jahlin it mu tànn ñett ci aw nitam, ñu def benn mubaarasa, maanaam ñu xeex balaa xeex bi tàmbali. ci la yéefar yi tànnee Xutbata ibnu Rabiha, Shayba ibnu Rabiha ak Walid ibnu Xutba. bim tànnee ñettam moom Abu Jahlin mi nga xam ne moo jiite woon noonu yi, saxaaba yi ñëpp dañoo bëggoon yonent bi tànn leen, ku ci nekk rek yàkkamte woon nga mu tànn la ba nga wane li ci yow. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xikmaam ak ci xam-xamam ci xereñam moo xam ne bu tànnee ay jàmbur mën nañoo teel a faatu, ñu ne yonent bi Muhammad daa tànn ay nit yoo xam ne ay jàmbur lañ bàyyi fi ay mbokkam, waaye daal di tànn ñi ko gën a jege ci wàllu deret, muy Sayyiduna Hamza, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, Sayyiduna Ubayda ibn al-Haris. ñett ñooñu la tànn te ñoo ñëpp ay mbokk lañ yu ko jege lool. yàlla def ñoom ñett ñooñu nga xam ne ñooy jullit yi yonent bi tànnoon, ñu daal di rey ñett ña nga xam ne ñoom la yéefari tànnoon ci rey bu gaaw. ci la tibbee loxob suuf moom yonent yàlla bu tedd bi daal ne shaahatil wujuh, daal ci ñaan. bi mu sànnee suuf soosu rek ci la yéefar yooyu yëpp mel ne lu fat, pënd bi daal di jolli, xeex bi daal di tàmbali. ci loolu ci la yéefar yi ñu rey ci ñoom ñu baree bari, jullit yi it wane seenu njàmbaar bu baax. loolu moom la sëriñ bi di nettali, waaye nettali gi dafa mel ne ci ñaari anam la jëm. bu njëkk ba mooy taggagum tagg saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak melal gum melal bis ba nam tare woon ak nam meloon. beneen façon bi mooy wàcc gi nga xam ne moom la malaayika yi wàccoon ca Badar ak nam demee woon ak nam yéeme woon, mu def ko ci ay abyaat, waaye jëlaat ci saxaaba yi kenn par kenn di leen tagg yu rëy. loolu moo tax daanaka xaaj bu ñaareel boobu noonu nga xam ne mooy lu jëm ci wàllu malaayika yi wàcc bu ñu wàccoon ca xare ba, moom lañ koy beral bindu boppam. waaye daal ñoom saxaaba yi jàppal ne mboolem kilifay saxaaba yi ñëpp teewoon nañ ko. Seydina Usmaan rek moo ko teewutoon te yonent bi moo ko joxoon ngànt mu toog, ngir ne soxnaam soo suñuy wax Ruqayya
di doom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa tawatoon tawat ju metti yonent bi jox ko ndigal mu toog toppatoo doomam soxnaam soosu nga xam ne mooy doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi nga xam ne ay ndaw lañu woon seeni at dafa néewoon ay xale lañu woon ku ci mel ne Al-Barra ibnu Asib ak ku ci mel ne Abdullah ibnu Omar ñoo ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen dëpp ci yoon yi ngir seen at yu néew sëriñ bi mu koy nettali noonu mu xëre ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne léppam ay tagg lay doon ak julli bi mu koy nettali ay tagg ak i melal yu rëy yu muy melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay tagg yu rëy ay melal yu muy melal saxaaba yi waaye di ko booleek julli nee na salli ala laysin shafa bi yawmi badrin iswafa ma sihaabil xunafa bi ahdihil muazzami sallim ala badrin jala du jal xulubi wa ala sawil maqamatil ula wa xisbihi wa azimi xat qaama xayrul basari wasta xiyaari zumari ila sawi takabburi kal badri wasta anjumi muy tàmbali julli waaye ci ki nga xam ne moo jiite woon julli di muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mi ngi ko melale mooy gaynde goo xam ne nii daal moo seral xol yi mooy saafara xol yi ca bis boobu ci njàmbaaram ci xereñam gu mone waaye saxaaba yooyu nga xam ne ñooy saxaaba yu tedd yi ñoom it nga xam ne ñooy borom maqaama yu kawe yi mu ñaanal leen waaye it melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci melo woowu nga xam ne daa meloon ne aw weer woo xam ne nii daa ne ci biiri biddiw noonu weer wi di fese di wër ko ak leer nee na daal noonu la sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon ak ña nga xam ne ñoom la àndaloon ca xeex ba muy saxaaba yi waaye it bis la woon bu tar ci yéefar yi yawman bihi istaddal nidaal yawman bihi istaddal qitaal yawma ta'arufi rijaal yawma rida wal wajami bis la woon bu tar ci wàllu ngànnaay ci wàllu xeex bis boobu moo nekkoon it bis buñ xamee ñan ñooy góor ñi bisub ngërëm la it waaye bisub gàcc la ci yéefar yi ndax bi xare bi tàmbali Abu Jahlin dafa wax yonent bi ne ko bisub tey bii ci lañuy xam ñan ñooy góor ñi bisub tey bii ci lañuy xam sa yàlla ak sama yàlla jan ñoo ci man tëkku bàkku moo tax bis boobu mooy bis biñ xame dëgg-dëgg ñan ñooy góor ñi waaye bis mooy bisub ngërëm te it mooy bisub gàcc wa saalika yawmul falaax li sihtidaa i wa rabaax li sirtiqaa i wa salaax li kulli shaxsin muslim bisub texe la bisub yëkkatiku la bis la boo xam ne nii ci la saxaaba yi dox yi yëkkatiku ba faaw ña ca teewoon it ci la seeni daraja yëkkatiku ba faaw ndax ginnaaw yonente yi kenn ëpp leen daraja ak maqaama waaye bis la boo xam ne nii it ci la leen yàlla jéggale seen bàkkaar yëpp ya jiitu woon ak ya dikkagut yëpp bis la boo xam ne yonente bi xamal leen ne leen du weesu tey lu ngeen defete rek suñu borom toppeetu leen dara ndax bu lislaam taxawee ca dëgg-dëgg ca bis boobu la yawmun bihi xat xafara sunuba man xat xadara xitaaluhu rabbul wara kabiratan kalamami bis la buñ leen jéggale bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj ya yu mag yeeg yu ndaw yi yëpp bis la boo xam ne ni it mi ngi melal saxaaba yi ne dañoo meloon ne ay gaynde yu mer ñoom ñooñu nga xam ne ñooy borom yitte yu yëkkatiku yi laaxaa sul xayri sixaab fiihi sawi dayri sixaab wahum mahan usdun xidaab sawurti faaxi himami bis la boo xam ne ni it seenu njàmbaar dañoo meloon ne ñuy xëccoog dee ñoom saxaaba yi dañoo meloon ne ñu yàkkamtig dee tanazaul mawta maan wal kullu minhum sajoha te it kenn ku nekk ci ñoom amu ci kenn ku ñuy joxoñ ne kii nii la taxee woon ay ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu woon ñoom ñëpp it yabqi liqa aw yusraha li xubbi maahil gumami tanazaul mawta maan wal kullu minhum sajoha yabqi liqa
aw yusraha li hubbi mahil ghumam ñoom ñëpp it dañoo yàkkamti woonu dee dañoo yàkkamti woonu daje dañoo yàkkamti woon it ab jàmmarloo ngir lu neex yàlla ngir bégal lislaam ngir bégal jullit yi looloo tax daanaka ab yaar yi ci toppaat yëpp day wax wàccug malaayika yi ak njàmbaarug lenn ci saxaaba yi yooyu yëpp insha allahu taala buñ dikkaati ci bind bi ci topp danañ ko leeral. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Come